asalaamaaleykum mbokk seen internet Gandiaye TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñu ñëwaat ak yéen ci xibaar sport yi soxal nawetaan Sen 9 commune Diossong tey di mardi le 23 septembre 2025 ñaari match yi waroon am foofu ci terrain municipal bu Diossong. premier match bu doon daw 15 heures soxal championnat match de Dakar Jokko bu Kër Aliou mu doon dalal Guy gi de Bambougar Massamba dañoo niin 0-0. deuxième match bu doon daw 17 heures soxal Coupe Pastef Baobab Mbulum bu doon dalal Jamono bu Taaleen si biir match bi dañoo niin 1-1 mais demee ba série penalty yi la ko Baobab Mbulum door 5-3 Baobab Mbulum bi narut jàmm si Coupe Pastef. gars yi avant ñuy ñëw si match yi war am suba Gandiaye TV content bi dañ koy signalé te xam naa ne bientôt da koy bannir moo tax ubbiwaat nañ beneen compte quoi ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen dem abonné ci compte boobu noonu comme ni ngeen ko defee woon avant. suba di mercredi tombeek le 24 septembre 2025 ñaari match yi war a am foofu ci terrain municipal bu Diossong premier match bi daw 15 heures soxal championnat match de cadet Baobab bu Diossong mooy dalal La Forêt bu Ndiaffé. deuxième match bi daw 17 heures soxal championnat match de junior Jamono bu Kébécour mooy dalal Belende bu Ndiongoon convocation 16h00 jërë ngeen jëf looloo fi rot ci xabaaru sport yi soxal nawetaan Sen 9 commune Diossong.